Assalamu alaikum, guys. Guys, nying kemes ko mol kamino diamuko. There's some Gambians that are following nying kemes tingi. Ka foko wole mu ila alati wala itol ka wole wasip sai itol manke muslim ti. Itol ni Gambian dol ka sonka ka live ke kanyo kajabi especially Gambian mi yalan ko imantara kemes ka kemes mol kajabi bake. Guys, to be honest, ntol nyantale kadiyam about this pour mol ye careful hani na manke nyin kemes kwoti mol kana ala bulaka buri kata dula. The reality is there's so many people now that are trying to get people to leave their region and to join the other religion. Either they are Muslim or they are Christian or other religions. Adun mumu anyanta try la ayala dimbayal diamundi ayala mol diamundi aya fam believe in the fanang ala religion akana dang ayata dula. Every person is doing this, every religion. Bari, ntola religion, ntola Muslim kunda, niaje mol jama kaburi. Most of the time, especially African Muslim, we have to look into why mol kaburi. Instead of ni mol burita, yena live video ke kawol kumandi tola, kawol kajabi. Ike fanne itande dorong how wicked and arrogant and insane you are. But ite takela wol yena murun nang to Allah. And ibe kutamale bondinola from the Islam, ye wol fatande Islam la fanang. For example, nyin generation mi yala ko wole funtita kanyin kemes ko wofo kemes or whatever nyin thing is yeah. Nyin generation they like lot of Muslim mi yala ko ibe sirim bari ibe confusing e left like a buri fang imang hanyile but they have so many questions that they cannot ask. Ni mol confused foye dula dota alon ko dol minu confused adu iman dula dota wolle siata fang. Hanina mankere region kodi. So this is not a joke. More manya na confuse la you buri. Obviously, everybody know that you cannot buri from Allah. Allah is Allah. Doesn't matter where you go. It's still gonna be Allah, the owner of you. But that's another topic. But anyway, na yatara tola dingol sign ikanale you know kakumase kadundula dolto because videos yatara like I said and more ka try like more dundi into anything that they're in, not just about religion, but any bad thing that people are doing now, they're always gonna try to get you, or anything that they're into, they're always gonna try to get you to be like that. Especially if they know deep down that this is wrong or this is gonna bring some type of power or argument between people. But in atara ntola Gambianol, surtout Gambianol, yeah. Na atara mol ben ala TikTok jang mol ka ala diamu ka mol ka try ka mol convince about Allah. Surtout kewol. Bari itol fango ba hipa kirit la. Kadula choose mi yalon ko wolle ye favor. Ka foko kana wo diamu ni ya diamu iba mari judge la. And then yena murun ye wo diamu. Yena murun ye modol judge about what they believe in. This is welcome to the part 2 of this topic. Mbe live video kela inshallah these days nga diamu in Mandinka properly. Not possible janin salo. Ni one thing after salo inshallah. Ni mon part 1 oje is better part 1 oje and then ye ninje but ni one thing fanang is fine. So nte coming for wale mun tolla generation sign tolla dingol sign. Doesn't matter there to babdu wala Africa. It all jamaye question jama soto mi yalon ko it has no answer. And most of these questions is from tolla kebal, warante tolla parents or warante hanin tolla society mol right now so to kewol minu yalon ko wole kewata multi demanding. It could be mola famal, baringol, warante even mola alfal, bal, you know, minu alcohol hole or carepesen. For example, diningol ba mende nang ninga fo diningol I mean tol nyongol and even minu kewata and tol demanding anu minu doyata and tol tifana. Mol kam menne ye molje molla bama molye futu for the most part andu ye abuse yeta musudo nyini ye bama nyi neglect warante ye just ye molje ika ala use nyamin kam musol batandi surtout you know muso nindiningo is almost nothing to the society when you tell the truth. Andung ala ye muso protect nyami anindingo ala ye muso salam ye muso represent no nyaming itol ka wotale ka abuse for the most part ando ni mol ye diamu mol de root adu mol mang respect soto ntola askan ka diningo lipa nyaming ke abuse nyaming warante ke even samba ngansingo nakata dindi musoti ya samba ngansingo ya FGM in the name of Allah the same mol leka alata ka abuse ka jeno ke kamuso futu ita kela nyin 3 pillars so me is very important to futu kamuso house ka clothes ka feed everything from your pocket properly correctly
enough clothes, enough food, enough good, comfortable house. I'm not saying just managing and then the money is for Sunkuto and other muso or buying another house when this one is suffering. Right now ñi salo kana musu jamal surtout Gambia iman dondi ko soto pour ila dingol warante domoro warante laran correct adun ñi dingol fama be baluring hani na tara futuo janjanta ala la yafuko ila dingol e itala nyanta look aftala surtout kewoñi. Just I cannot list it all here, but futuo rek lafta base la je anin dingol because futuo is half of our deen as a Muslim. Adun won tol kawole neglect more than anything tol as a Gambian Muslim. So that is where the ningol right now nyung keba ningol and just keba bal dolfang and in the meningol. That is where they get their question mostly from there. The consequence of ntoli Islam mo nyinta ka muso ni ningol batande. This is the consequence mo jamabe end up like a buri, which is sad because you cannot bury from Allah. I don't want nobody to bury. Do not bury anywhere. Believe in what you believe. Assalamu alaikum guys. You know tey si vidéo waxoon naa ne dinaa leen wax ba xam lu xew si Gambian askan bi naa leen ko wax and mujjee fu ma leen ko woon wax sax yee ma mujjee nekk di jaay rek and stuff soo xaaral waxal leen lu xew mooy lii dafa xam ñu ko nekk di jaamu léegi ñu ne lii mooy seen yàlla moo tudd kemes ñi koy jaamu ay doomi Gambian lañ ñu ne lii Afrique la jógee te africain yi lii lañ xamoon lii lañ daan jaamu balaa naar yi ñëw arab yi balaa ñi doon ñëw di indi diine islam lii lañ fekkoon nit ñi di ko jaamu soo nit ñi dañ war a delluwaat ci lii ñu ne moo tudd kemes xaw ma you know xat yi yëpp su ma leen di wax ne leen ñun suñ sëy yu baaxut yi ak ñun suñ yab jigéen ak gune giñ nexee dana xam conséquences yoo xam ne suñ ko xeexut fi mu nekk ni danañu yàqal suñ entire you know liñ do yëpp su ma koy wax du ngeen may gëm gi nga dikki boo xamee question yu bëri xam naqat yu bëri yoo xam ne xamoo foo ko waxee te booy wax ñu ne la sotop te ñi la naqadal si seen bopp ñuy mbubboo yàlla di ko yuus di julli suba ngoon loolu fay fa lay gën a suril yow ak yàlla isero nga jege yàlla parce que yow da ngay wax ne yàlla bi su fekkoon ne lii nit ñi respect nañ ko nu ko doon danañ ko déglu boog duñ xamee jikko ju soxot ju bon ji ñun suñ jikkoy soxot yu bon yi nga xam ne mooy tax ba gune yi xamee question yu bëri suñ magee bokk na si toroxal seen yaay yi sëy yu bëri jigéen ñi li ñuy torox nga fa ne gune jigéen ji ngay toroxal yaa ngi toroxal yaay ji ak gune askan wi yëpp suñ magee nit di sëy ci kër nga di ko toroxal jàpp gune di ko dóor yenn dóor yi jàpp gune di ko sexual abuse di ko làmbatu gune gi di jàng Alxuraan nga di ko dóor di ko toroxal mel ni xéefar bu soxot njaaloo gu bëri gi jàmb gu bëri gi soxor sàcc fen jëw yu soxor yi jos suñ jikko yi nga xam ne du jikko yi ku gëm yàlla du jikko yi ku gëm boppam sax boobu suñ jikko yi moo waral gune yi di daw surtout jikko yi nga xam ne ñoo nekk ci mag ñi yaakaar ne ñoo ñu war a jiite surtout ñi nga xam ne ñooy góor ndax dina islam góor moo war a jiitu jigéen topp ci te góor gi bu jiite ba pare jiitu ci njaaloo soxot jàmbu def lu ko neex boo waxee dee xale itam buñ waxee dee jos chaos xat yi yëpp boo gisee ma di leen wax ne fu mu jaar rek suñ sëy yu bon yi suñ maam yi daan dund ñu wecci ko ak suñ yaay yu bëri dund ko ak jigéen ñu bëri di ko dund tey it's not like ma koy wax because maa bëggul jëkkër ju baax wala man maa yabaate wala maa dund métit no it's just suñ ko wecci hut dafa am conséquence yi mu xam lii moo ci gën a tuuti loolu moo waral gune yu bëri gëmatuñ seen bopp ñii di cagatu ñële di góor jigéen ñële di njaaloo ñële di jos chaos lu ko waral mooy gune yi dañuy ragal a toog nekk def seen bopp nit comme ni seen yaay yi defoon toog xam jëkkër toog sëy surtout gune yi jigéen yi ndax dañuy wax ne buñ ko defee coono biñ ciy jëlee mooy li ci seen yaay jëlee coono bi nga xam ne ni moo ne ci askan yi moo waral sàcc mais agressé meeg yu bon yi ci ne yëpp comme nu ma leen ko waxee te lii moo gën a tuuti ci li muy indi muy maanaam gune yi daw di wuti beneen yàlla wala jos julleetuñ wala dugg ci yeneen yu jéggi dayo bu kenn daw nag daw yàlla xam foo jëm toogal te jàpp si yàlla te muñ incha allah yëpp dina waaw bi mooy partout yi wolof version bi because lu ma doon wax du mën a xaj fële yëpp you know lii ay doomi Gambien fañ ci bokk léegi di ko jaamu dégg nga ñu ne xaw ma lan lii moom la africain yi daan jaamu balaa Alxuraan bi di ñëw balaa suñ sang bi di ñëw indi Alxuraan you know Afrique comme nu ma la ko waxee si part 1 bi rek ñun su fekkee ñi ñu jiite muy góor ñi dina islam góor moo ko xamee moo war a jiitu jigéen topp si ku ne xam na loolu yee waaye jigéen xam na doole ci kër xam na doole ci famille xam na doole ci njaboot xam na doole ci islam torop ku ne xam na loolu waaye su fekkee ne njiit bi nga xam njiit bu baaxul la doo ko mën a respecté doo mën a gëm sax ne moom lim gëm surtout njiiti diine nga doo mën a gëm sax ne yàlla bi mu gëm moom yàlla boobu noonu moom gëm na ko dëgg ndig yenn jikkoom yu muy def loolu dafa am conséquence bu bon ci askan su ngeen xamoon loolu
dara du leen jaral ngeen mel ni ngeen mel yéen ñu bëri ñu mel nii yàq ngeen askan bi yéen. te li ma jaaxal nag mooy seen yàq askan bi ngeen a mel ni xamul leen ko nag ngeen di mel ni picc mu daanu xàjjee ko ci asamaan si. su ma leen di wax ne leen ñun suñ defu suñ bopp nit te suñ sëy yu bon yii ñu xeex ko ci dëgg ba pare xam ne sëy yu bon yii fay yàq suñ askan ñu xeex ko nangu dëgg ak jos sàggane jigéen ak gune in général ak jos ji koy naafeq yi góor ñi nga xam ne ñoo mel noonu di ko def ba ko bàyyi di topp seen bànneexi bakkan te xool dëgg gi yàlla di wax buñ mënta def yëpp sax ñu xool yu bëri yu baax yu bëri di ko def boog te bàyyi yeneen yi nga xam ne nii fañ koy def jos pour toroxal nit wala yuus yàlla mbubboo ko ba satisfy seen bopp. maanaam takk jabar di ko toroxal ba pare di njaaloo wala di def yu soxor ba pare doo ko toppatoo ni ko yàlla waxee ak yeneen ak yeneen. comme no wax si partout bi yëpp du ma ko mën a répéter xamee gu ne di ko dóor yu bëri yeneen ak yeneen yee sooy jàngani alxuraan sax di ko toroxal wala di ko làmbatu jos yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne mooy tax ba nit ñi di xalaat ndax ñi yàlla bi ñuy jaamu fañ ko yëpp wala yàlla bi dafa mën a baalal torop wala yàlla bi jos di question yàlla bi yee subhanallah. kon nu ma la ko waxee ñun ñu bëri ñooy dund yenn yoo xam ne fay tax soo magee su la yàlla dimbaliwut ngay question yàlla sax subhanallah. léegi soo waxee ñu ne yow duhoo jullit ñoom naa fekk jullit yu xéefar yi nga xam ne nag surtout ñuy mbubboo yàlla te ne si TikTok bi maa si beneen góor gu naa fekk gu hypocrite nga xam ne ci ñuy xeex kii la ñiy xeex kii waaw mooy seen yàlla bi ñiy xeex seen yàlla nit ñi yàlla bu xees bu nit ñi di introduce nit ñi nii duhut yéen lu xees but you know I don't know just ci ñuy xeex yàlla bi ak nit Gambien yi ko topp si ñooñ la bokk te kooku moo dee wax si digg TikTok bi si digg nit ñi ne moom bu nit ñi di jooj nit ñi nga xam ne fañ bindoo yenn melokaan yi wala di def yenn jëfin yu bon yi nga xam ne yàlla bëggul ko suñu askan bi bëggul ko baaxul suñu askan bi tamit maanaam jigéen ji taxaw summeeku ni ko ndeyam juree ci internet bi wala di waxi laalante yu bon ni caga bu lamb di yàq suñu askan bi ak li yàlla bañee lool moos ak yeneen jos yeneen jikko yi nga xam ne ku do julit ku wér ku ne waroo koo promote loolu lay promote mu ne ñooñ bu ñu leen jooj ba pare di xeex ñii ne ñii nañ bàyyi seen yàlla bi